asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokk internet Moukhaddamatoul TV yéen ñi suivre partout dans le monde ñoo ngi fii ci atelier Mbaboye Diop di kenn koo xam ne si ñëpp ràññee nañ ab liggéeyam ci wàllum weñ di ci koo xam ne képp ku dul wax wàllum weñ ci Sénégal ci macha allah ci xarañam di nga ko ci boole ndax muy nekk koo xam ne si te ay créateur la di def ay liggéey yu am solo ci wàllu weñ tey dañ koy bàyyi mu présenté wu rek indi li nga xam moom la ñu indi tey jii ci mbokk baykat yi ñu wol nag bu ko defee kenn ku ne rek it li nga ci am ak soxla yi nga ci am rek boo jox ko moom donc daal di mën a yittewoo kon dañuy daal di bàyyi sëñ Mbaboye Diop mu présenté wu ak lan mooy liggéeyam ak lan lay def ci wàllu weñ bisimilah sëñ Mbaboye. asalaamaaleykum mbokku àdduna. salaamaaleykum mbokki Sénégal. salaamaaleykum waa diaspora bi kenn ku ne maa ngi lay nuyu ci sa tur ak sa sant. man la Mbaboye Diop l'artisanat des patriotes des Pastef de Pire. Je suis coordinateur département de Tivaouane. Fii nag mooy suma daara mooy sama cosaan. fii laa juddoo fii laa yaroo. ba ma kiyee ba léegi xaw ma lu dul weñ. donc machine bi ma leen di présenté nii. batteuse à mil la. batteuse à mil la en même temps day def mboq. di def sorgho aussi dugub bu weex bi. donc machine bi bari na mais bii c'est différent avec les autres. parce que boo xoolee nii gis nga dafa am ay tuyaux. yoo xam si moo lay permettre. waaw gis naa ci ay raakool yoo xamante ni si moom machine daal macha allah waaw. waaw raakool yi li muy permettre. mooy ki taxaw ci kii bi di alimenter. donc dina la permettre doo étouffé wu comme ni yeneen machines yi di la étouffé. parce que grâce à kii bi aspirateur bi. moom mooy aspirer. poussière bi. di ko sànni. boo ñëwee ci au niveau. kii bi aussi. fi dugub bi wàcce. bu fekkente ni amoo ay jigéen ñu la topp. soxlawu ko parce que moom. bu wàccee rek da nga koy mën a jël. dugal ko ci kii bi. ci saako bi direct. parce que day fekk aspirateur bi. moom moo koy jël. kii ko ba mu mel ni nga soxla. parce que da koy day jël lépp lu ciy poussière. sànni ko ca àll ba. macha allah Mbaboye gis nañ liggéey bi ak macha allah lii boo koy liggéey day jël ay temps ay weer wala du yàgg. non ça dépend ci commande bi ni mu demee rek souvent man sama commande bu dee bii la machine bi la. 0 ba ma la koy livrer. 15 jours la waaw si bu nu jokkoo. nga xam si ñu waxante nga jox ma 80% wala 70%. donc bu ma la livrer nga daal di ma jox sama reliquat. mais fi nga ma joxee sa avance. ak fi ma la koy livrer 15 jours la maanaam boo ma ko joxee rek. jours yi commencé na quoi. boo ma ko joxee ngoon donc ci suba si. lay commencé 15 jours yi. mooy sama kii quoi mooy kii bi et puis am na garantie aussi 6 mois. saison bi presque 7 mois la. bu la ko garantie 6 mois presque loolu. jërëjëf Mbaboye liggéey bi macha allah gis nañ liggéey bi mucc ay bi nga ko liggéey bëggoon nañoo xam it lii par ay commande ko am wala par koo xam ne ni si soxla na ko individuel naka lay def ba nga liggéeyal ko. waaw man nag fii laa nekk. Dakar laa nekkoon am fa entreprise. am fa entreprise. bu ñuy wax MAS machine agricole du Sénégal. di dem fu ne di servir Kolda. Saint-Louis. di dem fu ne ma fay dem di leen liggéeyal. yàlla def nag état bi fi jógee. ñu bokkoon ci ñi nga xam si danoo dëgër pii. dajji suñu place yi saa ñu wax ñu dara. moo nu tax ñu dellu si. fii au niveau Pire. fii comme fi leen dëkk fi leen cosaanoo. ñu dellu si Pire. samp fi sunu daara. mu nga nële. fii mooy sama kanamu daara. di Pire gu rëy. fi laa juddoo fi laa yaroo fi laa màggee. malgré Thiès laa jànge métier. servir Ndar presque pendant 10 ans. bi ma fa servir de 10 ans après ci laa rendre Dakar ubbi fa entreprise. mais entreprise bi ba léegi nii. daal bu ñu sañoon daal état jàppale nu man nag maa ngi ci mouvement artisanat bu patriote. bu Bassirou Diomaye Diakhar Faye. li nga xam si moom lui-même moo ko monté woon. à Dakar. moo tax
maa ngi ci woo képp koo xam si daal artisan nga maa ngi lay woo ci mouvement boobu nga ñëw ci ñu ànd soxlawuñ ci lenn lu dul futur l'artisanat yi ne suñ ginnaaw ñu bu ñëwee ñu fekk fi loo xam si ñun ni ñu sonne woon ñoom duñ ñu sonne loolu rek moo ñu ci poussé ñu gis nga ko ni kii bi gilet bi Monap la waaw Monap donc maa ngi woo bépp coordinateur boo xam si gis nga ko nga parafito jënd ci benn gilet donte benn gilet wala 3 wala 4 wala 5 pour ce groupe wasalaam jërëjëf Mboboy yoon yan xato yan façon matière ngay liggéey ci wàllum weñ ndax mënu dégg naa sa wax nga ni façon machine bu ne di nga ko liggéey man daal sama xam-xam permettre na ma képp ku am idée ci machine boo ñëwee ma defal la bu mel noonu yaa xam machine boobu ban xeetu foo ko jëlee moo xam Inde moo xam Amérique moo xam foo ko mën a jëlee boo ci amee idée mbaa nga am plan bi mbaa nga am ci dara loo ay benn idée rek boo ñëwee ñu incha allah mën nañu koo defar jërëjëf sëñ Mboboy bëggoon nañu xam say coordonnées tey ku la soxla rek ci yan numéro la lay woo pour mën a am ci commande yi waaw man am naa sama numéro bi nga xam si moom laay woo à tout moment mi ngi ci 77 273 66 60 beneen numéro bi mi ngi ci 894 22 33 yooyu ku ma ci woo incha allah di nga ma jot email nag moom montoon naa ko mais benn instant dafa xaw a am problème waaw problème moo tax sañu ma ko jox kenn pour l'instant ni jërëjëf sëñ Mboboy ci kàddu am solo yi képp koo xam ne sëñ soxla nga sëñ Mboboy rek incha allah bul fàtte abonné bul fàtte abonné bul fàtte abonné bul fàtte abonné